ay jullit lañu loolu moo tax ñu ñëw di waxtaan ak yéen de loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax xam nga ne lii ci islam maanaam dafa araam bi mu araam moo tax ñu ñëw fii tey di waxtaan ak yéen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que lii dafa nekk loo xam ne dafa yàq suñu diine te ku ne sa diine yàqu nag ëllëg doo ko am loolu rek moo tax ñu ñëw fii di waxtaan ak yéen de soo gisee ñëw ci naaj bu tàng bi nekk fii lii moom jaayuñu ko mayewuñu ko maanaam saraxuñ ko kenn mais nax yi leen ci njabarkat yi di nax loolu moo tax ñu indi leen ko nii boo dee dañu koy tekki boo dee dem kaso dañu koy tekki boo feebaree dañu koy tekki boo dee dem màkk doo ko yóbbu kon nan la lay dimbalee ñàkk gi mu ñàkk njëriñ nag loolu moo tax ñuy wax ak yéen de loolu mooy li nga yéen a ngi yàq seen xaalis laa wax yéen a ngi yàq seen énergie lii amul benn njëriñ parce que du fekk sans problème xoolal rek fi mu ne da ngay takk sa galaaj boo egsee police ñu daal di koy dindi ana fan la lay dimbale léegi boo feebaree dem hôpital ñu daal di koy dindi mais naka la lay jàppalee nga war a dem màkk tey doo ko yóbbu mais nan la lay dimbalee du ànd ak yow tukki du ànd ak yow dee du ànd ak yow feebar te day yàq sa diine boo ne yàlla yaakaar naa budu wa yaakaar na saa ñu ne la waxoo dëgg yow rek la ñuy jaamu ci rek la ñuy sàkku ndimbal yéen xanaa seetlu wu leen mbir yi bu baax a baax lii ñiy dund ci yéen duñu leen ci yee loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk de lii nag mooy daara kennal yàlla mooy daara bi nga xam ne moom moo jógal xërëm ak njibar di ci waxtaan bu baax a baax loolu mooy li ko tax a jóg ñun boo gisee coono bi payut yàlla lañ ci yaakaar mais yaakaaruñ ci yéen ngeen jox ñu dërëm loolu moo tax ñu bàyyi suñu yitte ñëw fii pour def fi benn 30 minutes du ñu fa yendu nag dañu leen koy présenté nii rek bàyyi leen ngeen delluwaat seen yitte dañuy coupé court circuit direct ci programme bi pour xamal leen ni lii xërëm la yéen a koy dund waaye képp ku ci lang boo dee safara nga jëm loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ndax bokkaale la ci yàlla nee na du ko baalaate loolu moo tax ñu ñëw fii di ci sonn loolu mooy li nga xam ne moo tax ñëw di wax ak yéen ñun jaayuñu ko maye wuñ ko saraxe wuñ ko digle wuñ ko dañu koy tere comme ni ko yàlla tere daara kennal yàlla moo leen gane si ci programme bii ngeen di gis nii amul benn njëriñ xoolal millions yi taxaw ni rek xoolal xaalis bi ni mu bëree xoolal lii di ci yàqu rek fi mu nekk ni da ngay dem ci benn sëriñ mu làqata yow jaay la ko ay 50 000 yàq sa diine yàq sa xaalis bu problème amee bu jàmm amee rek nga koy takk waaye bu jàmm amee rek ngay ànd ak moom laa wax de mais bu jafe-jafe amee da ngay tàggoo ak moom nañ ci bàyyi xel bu baax fi mu nekk ni képp ku dem fa mbaxane nekk benn li ñu leen njëkk a wax mooy tekkil sa galaaj yaa koy tekkil sa bopp boo feebaree dem hôpital ñu lay léegi ñu ne tekkil galaaj yi ñu tekki ko waaye léegi nag boo dee dem màkk ñu ne du fa dem waaye léegi soo dee ñu tekki ko du ànd ak yow dee du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dem hôpital du ànd ak yow dem kaso kon ana njëriñu galaaj loolu moo tax ñuy waxtaan ak yéen ci lii programme foofu la taxaw lii mooy daara kennal yàlla mooy daara wéetal borom bi tabaraka wa taala li ko tax a jóg moom mooy lii kese nag li yëpp ci ay jaamu yàlla lañ ko tekkee nga ne ma waa léegi su ma tekkee sama galaaj nan lay def man la soo yeewoo rek ne alhamdulilahi rabbil alamin képp ku yeewu sant borom bi tabaraka wa taala te bokkaale wuloo ko ak dara maanaam yàlla dana la suturaal sutura nag ci la wér nekk ci la lépp nekk booy wàcc lal bi nga wax auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng faatihatul kitaab ba mu jeex faatiha rek mën na koo tëj mais tere ba mokkalee ga ayatul kursi nga jàng ko jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ak bi rabbin naas loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi nañ dellu gëm yàlla bur bi tabaraka wa taala te wóolu ko te xam ne mbir mi métti na doomu aadama yi feebar nañu jubadi nañu ndax yàlla jubbante wuñu ndax dañuy bokkaale borom bi tabaraka wa taala loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk dañu mën woon ñàkk ba ñu ñëw rek parce que jamono bu ne ñoo ngi leen di romb di dem ci yeneen marché waaye tey nag ma ne comme ñun fi leen dëkk xaaral ma ñëw fii def lu bon benn 30 minutes ñu xamal leen ni galaaj yi kenn jaayu ko kenn mayewu ko kenn saraxewu ko kenn diglewu ko dañu leen koy tere ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala lii nag ñun amuñ ci benn pexe yàlla moo mën a jubbante yàlla moo leen a jubbanti waaye bi nit ñoo leen a jubbanti dafa fekk ne nag lii dafa nekk suñu waru gar ñu am sécurité bu tal ni awliya seytaan yi mënaluñu dara mënaluñu tuus loolu moo tax kenn mënuñoo kortu kenn mënuñoo dugal ngelaw kenn mënuñoo booleeg jinne te yéen mënu leen loolu ñu bëri ci nekk fii tey buñ taxoon fii wax ko buñ ñibbee duñu am jàmm amul benn werante nit ci seytaan yi ñoo lay gaare oto bi sax laa lay wax ni am na chauffeur yoo xam ne boo leen ko joxoon tey nga ne ko lonkal ma kii yóbbu ko fële mënu ko parce que lii il faut nga ànd ak yàlla dëgg-dëgg ànd ak yàlla pour nga mun ko dox loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñu nag dañu am sécurité loolu moo tax faale wuñu jabarkat yi faale wuñu këramkat yi dañu leen di dimbali yéen ñi nga xam ne yéen ay tuuna ngeen di yàq seen xaalis bu bëgg ba cëg foo toll ñu la kat daa ngi làqatoog yéen xaaral mutal la njarte xaaral mutal la bayre xaaral mutal la tul xaaral mutal la garab boo xam ni boo defee ni def naa mu def na le caaxaan kese amul benn njëriñ lii ngeen da ngeen ci yeewu gëm leen yàlla te ngeen wóolu ko xam ne yàlla moo leen di dimbali képp ku war a dund juróom fukki at mënoo dee ci amoo juróom fukki at loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bagage bii ngeen a gis nii maanaam ñun santaane wuñu ko dañu leen digal ne yàlla moo ko tere maanaam lii bokkaale la shirk la amul benn diine bu ko santaane amul fenn rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii ngeen a gis nag jàmm yàlla ñoo ko dindi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk amul benn njëriñ
loolu moo tax ñu leen ciy yee bu baax a baax a baax a baax a baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk dañ leen ko doon wan nii rek nag pour ngeen mën koo gis bu baax parce que ñu bari si yéen c'est-à-dire que leen di romb rek dem ak a ñëw xam la nan lay liggéey kenn santaane wu ko maanaam kenn jaayu ko kenn mayewu ko kenn diglewu ko mais dañu koy tere ci kattanu borom bi taala ko taala ñoo ngi fii nag ci marché Ndiosmone ci bésu alxames tey ji ah ñoo ngi marché Ndiosmone waaw gis nga ko lii la ñuy wooyee pangoon lii la ñuy wooyee ay tour lii yëpp daara ji da koy liggéey lii yëpp tout ca bari xëram daani ki réew mi ngi fi ne gaddeeral ñu bëri ni ñu yaakaar ci lii la ñuy jaar ak jaam yàlla yi est-ce que lii am na njëriñ loo xam ne amul benn njëriñ xoolal mbalit mi sax moo ko tane xoolal si nga gàllaaj yi ngeen a gis nii lii xoolal lii nii mbalit mi ngeen a gis nii moom moo tane affaire gàllaaj yi téeméeri jo parce que mbalit mi mën na engrais lii soo ko balee ba mu teg ci biir yàlla suuf si mën na nekk engrais loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye lii nag moom daf koy dugal safara moom amul benn njëriñ da ngay bokkaal sa borom nga dee def safara te yàlla ne na képp ku dugg safara xaalis dina fiya abadan kenn dootu la génne foofu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk amul benn njëriñ xale yi tax yi fees nañu dell parce que li ko war a mooy sëriñ si seen wàllu bopp tax yi jàmbur yi jaxase nit ñi jaxase kër yi jaxase liggéeyukaay yi rek lañ fu nekk di la digal ay affaire yu ñàkk solo nga di ko dund xoolal affaire yi bokkaale yi rek xoolal bagage yi nga gis ni tey boo ci yoree benn da nga yaakaar ne lu baax la waaw loolu incha allah sii di topp lii nii nga naan la même boo daanoo ci teen boo suuloo buñ la suulee ci fekk la ngay dund naxaate kese parce que doomu aadama amuñu yàlla moo tax nax leen dafa yomb loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii ay caaxaan kese la lépp loo ci gis dina moo la koy won te buy dem du la tàggu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lépp loo ci gis rek seytaane moo la koy xamal loolu la incha allah te buy dem du la tàggu xoolal lam yu ñuul yi xoolal affaire bi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xam naa ma jox la nga mos feneen tuuti waaw tongoor alors lii mooy lambu tooxoor nag ñu bëri dañuy naan day faj tooxooru loxo waaye tooxoor lam bi tuddul tooxoor jinne ci nekk moo tudd tooxoor boo si woote mu yoon dañ koy suuf ndax lam bi képp ku ko gis nga xam ne lam bi rafetul taar boo xam ne sax na nit di ko tax waaye yow nit di ci nekk li nga xam ne biir moo tàmbali di ko tax waaye taar amul nga yaakaar lam bi mënal na la lam bi nag